Khalifa Ababacar Sall ci yéenekaay bi di Les Échos dogal boobee jëm ci tribunal nag yéenekaay bi ne fanweeri fan ci weeru mars 2018 lay wadd Les Échos ñëwaat it ci kàddu yu mujj yu ku mel ni Mbaye Touré daaf bu mairie Ndakaaru mu ngay xamal njabootam ne mësuta lekk ab dërëm ci kopparu askan wi Yaya Bodian moom delloo njukkalay soxnaam jéggalu leen it ndax mu ne akuk jàppam ñoom ñaar ñooy kër-këri boobaak léegi ngir dépense ya Amadou Mokhtar Diop moom ne mësul sa xalaat bis mu teew ci tribunal ba nu koy attekat bi di juge Malick Lamotte moom ay kàddoom ci Les Échos muy xamle ni yoon rek la ñuy doxal yoon la ñuy wax ci daanu tëddee njaaxaanaay ci lu mat sëkk Vox Populi ne démb xol yi tooyoon na ca tribunal ak Khalifa Sall ma fa jooyloo ña teewoon ñenn ci avocat ak i journaliste Khalifa Sall ci source a di wax ne mook ñenu teewandool ñooy nekk suba su ne da leen di dégg moo waral mu ne muy sàkku tribunal bàyyi leen attekat bi di Malick Lamotte di ko tontu moom Khalifa Sall naan ko ñaan nga ma atte yoon dina atte yoon ñaan nga ma it ma tëddee njaaxaanaay dinaa ko tëddee ba mu mat sëkk source a ne procureur nag moo xadd kaa bëgg démb ki kàddoom mu ne dossier bi jébbal na ko doyen des juges dossier bi dem na chambre d'accusation dem na cour suprême magistrat yu bari jot nañu ca ci yooyu magistrat sax mu ne kenn nga fa woon teew ca tribunal Le Quotidien moom yooyu kàddu yu procureur jàppe ko njombe waral sax mu xëy tey titré ni les bourdes de basse source a jàppe maître Amadou Ali Kane ak maître Félix Diome ay doomi bàjjanam ndax ñu yéene kaay baa ngi naan démb ca tribunal dañu ne jaan dugg na ci saal bi rek ñaari avocat yooyu xelu ne bu xet mel ni Usain Bolt yëf yekat ñu ne du woon jaan ndeke picc la la cloche di bi yéene kaay ne Khalifa Sall ab daanam su amoon it du ko bett moo waral ma nga naan nanu ko tëj moom képp ñi ca biti nag ca yootu toogu ba ca pale ba seeni nataal ci las yéene kaay Idrissa Seck El Hadji Malick Gakou maître Mame Adama Guèye ak Abdoul Mbaye ka ca toog ca pale ba di président Macky Sall nataalam ci digg ba yéene kaay bi ne gaañang ci seen wor sànni nag ngir présidentielle 2019 gi at bu mat sëkk bu manqué wul dara tegul dara moo ca des tey 24 février 2018 élection yooyee nag ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci waxtaan bu yaatu ak observateur di ca xamle ne masuñoo dogal wàññite ñeel caution bi mbër yi bëgg a bokk ci làmb ji war a joxe donte nag lu mën a ne la suñu ca d'accord ca mu fekk président dogal ko lu jëm ci wàllu dante CEDEAO yi nag mu ne defar nañu yépp ca ci wàllu séddale mi jëm ci seeni borom ña nga ci téeméer yoo jël juróom-ñeent fukk yaak ñaar wàllu politique tournée Idrissa Seck bi du lu leen jaaxal mu ne tekkiwul sax ne mooy mbër menn mi taxaw ci kanamu Macky Sall ndax nag ñoo jiite réew mi ca état kenn du ko jiite ca xamoo li xew Aly Ngouille Ndiaye ne bokkul nag ci ñu koy tontu rek lu ne ñu xor Ndiaye Idrissa Seck waaye nag ñay tontu ndokk su ko laajee indi leeral yi war tukkee ci nguur gi ñu def ko li bon rek mooy werante yi nga xamante ni ay waxi kasaw la Aly Ngouille Ndiaye ba tey ak observateur jàpp ne président Macky Sall am na atu di bilan ca loolee mooy li koy njëkk a falaat ndax nag mu ne moom président laata muy falu dafa dem ci askan wi laaj leen seeni soxlaaku nekkin digle ni saafara juróom-benni at ginnaaw si mu saafara ca lu bari ca nag ni ko Wolof di waxee mu ne kenn du fay wax bàyyi jëf Ousmane Sonko moom jiital Pastef ci Les Échos di wax direct ak Macky Sall ci crise bi ñeel njàng ak njàngale mi ci Sénégal mu ngi koy xamal ne say doomi ñeneen ñi wërsëg yenn yi lañu war a am moo waral muy sàkku ci moom jiitu réew mi mu sowe gone yeeg njàng mi ca ba soofantal gi muy soofantal crise bi HCCT au conseil collectivité territoriale ñoom mer ba futti ci xibaaru source a joxe ci Ousmane Tanor Dieng ak dafa soofantal paatug gendarme Massakh Diop keroog bi muy dem Porokhane dara amu ci la HCCT wax ba noppi teg ca nag mise en demeure yéenekaay bi nanu jéggulu rek mbaa ñu yóbbu leen ci yoon source a ci boppam nag falan jàngee xibaar bi maître Ousmane Seye di ci wax ne yëf ya dara amu ca yàq der sax la ndax bi accident bi amee cortège bi waxuma la taxaw waaye Ousmane Tanor Dieng ci boppam moo daal di wàcc di xoolal boppam nekk nu gune gi di gendarme bi ca fa la nu toog ba kër docteur ñëw dëggal paatug Massakh Diop ñu taxaw fa defal ko ñaan source a di ca teg nag ne moo ne sax ñoom seen article ba tax ñu leen di sikk waxuñ fa benn yoon Ousmane Tanor Dieng da caa boole coofantal lanu bind kay mooy na mu ca taxawee ba jëf yi amee Thione Ballago Seck démb ci RFM rajo Futur Média DJ si daata fa jaar ak xereñ dox ko mu ne Thione Ballago Seck ci observateur mi nettali émission bi nag kër gi di ñëwaat ci album bu mag bu muy waajal Afrique soowu jant yëpp di ko seq juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti artiste yu ca woy ba noppi coowal kaso bi nag ak faux billets yi Thione Seck ne dara nattu rek akub complot nag complot bu ña ko defoon bu nu yaakaaree ni dañ ca daal di woon jublu daal di ko yàq moom artiste bi mu doon amuñ ca ndam ndax safaan wala ca jëlee mu ne da ko sax faf yokk
yokk wàññiwu ko su nekkoon ci benn tey mu ngi ci ñaar ñi tëkkale Wally Seck ak Youssou Ndour mu ne ñu ngi koy tooñ ndax Youssou Ndour bàyyi Wally Seck la bokkunu jamono bàyyam la bokkal jamono ca Wally mu ne du yamoo mukk ak Youssou Ndour bàyyam la seeti na koy yoon te sax moom yëgu ko diggam ak Assane Ndiaye it na ko noonu Thione Ballago Seck ne su doon président Assane Ndiaye doon premier ministre ba ndax nañu nuroo woon nañuy woyeeg na mu yaakaaroon ci moom waaye nit ñeeg seeni jaay rek ba jaxase tey lépp ngi ci ginnaawam nag baal na Assane Ndiaye ca xam ne booba xelug ndaw rek jàmm gën ay la wolof wax ñu jeexale lamb ji ak sunu lamb mi dalal tey Ama Baldé mu ne jëlul rek ay gëtam daal di ko teg nag ci Modou Lo ndax moom it def nay preuve am jot na it mu ne proposition yu bari Sa Thiès Boy Niang 2 Ama Baldé di ñaan ki mën daan menenu mbër Eumeu Sène ba tey sunu lamb di dànkaafu Bombardier mu ne ciix lay def ci loxoom couronne buuru arène bi combat boobee nag record xamal ñu ne Pape Thiali Faye ak Leewtoo production ñoo ko daal di tëgg moom Pape Thiali Faye PDG Leewtoo production ci record di ci xamle ne ñaari mbër yi nag muy Eumeu Sène di Bombardier ku ne lu yées juróom-ñett fukki millions nga jot maanaam 80 millions. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay posé premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn karo du fell bay toj gondole